abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la. bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ak ngëm, yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alquran ne, yéen bani israil fàttaliku leen sama xéewal yi ma leen xéewale woon, te mooy xéewalu ngëm akuk yonant, te man ma defoon leen ngeen gënoon ci seenu ñoñ, féete leen kaw ci ak yonant ak nguur. suratul baqara aaya 122. yaa bani israila adkuruu nicmatiya allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. sadaqallahu alazim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, man maay ëpp ñu ma topp ëllëg bis penc ci mbooleem yonent yi, te man maay njëkk a fëgg buntub àjjana. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ana aktharul anbiyaai tabaan yawma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. rawaahu muslim. waxtu julli yi, suba waxtoom dana tàbbi 6h08, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 18h45, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. gee 19h56, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. di so 18h41, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tey ci gaaw bi mooy doon séenu bu njëkk ci rajab muy weeru ndeyi koor. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.